asalaamaaleykum gars yi ñoo dikkaat ci suñu seen info et astuce vidéo tey nag comme ni nga ko gis ci titre bi tey dañ lay expliquer nan ngay def ba am ñaari application ci sa téléphone comme par exemple Telegram a ngi nii am naa ko benn yoon léegi nan laa def ba amaat ko sama téléphone xam mënu mu ko dem télécharger waat léegi nan laa def pour am ko 2 fois sama téléphone maa ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bu fekkee abonné ko dama nga abonné sama chaîne YouTube bi activé ko notification bi en même temps ngeen seetaan vidéo ba mu jeex parce que ci nga gën a mën a comprendre d'abord dañuy dem Play Store la ñuy dem fii laay dem ma télécharge benn application bu tudd parallèle espace dem ci barre de recherche bu tapé parallèle espace comme ni nga ko déggee parallèle espace PARA comme mu ngi ni gis na parallèle su ma bindee para rek ci kaw damay am parallèle espace ma cliqué ko léegi nag man dama ko installé pare dama ko installé mais bu fekkee installé ko da ngay def cliquer installé man nag installé naa wax damay ñëw ouvrir léegi ma cliquer ouvrir une fois application ouvrir ni lay mel léegi fii damay accepter condition yi gis nga fii damay accepter après def continuer def autoriser jega aussi la ñu bàyyi mu ñëw léegi ñu def démarrer ci suuf gis nga ni démarrer ci suuf léegi ñu cliquer démarrer léegi fii day def clonage des APK comme par exemple application yi nga xam ni moom nga bëgg a ajouter fii dalay tànnal moom day suggérer ay application yi nekk sa téléphone comme par exemple WhatsApp la mu suggérer Lite Telegram Gmail YouTube ak Google Chrome ma ne ko yi nga ma suggérer benn bi laay soxla wala ñaari damay sélectionner ñaari ma soxla damay dindi Gmail soxla mu ko damay dindi YouTube soxla mu ko aussi damay dindi Lite ñaari laa soxla YouTube WhatsApp ak Telegram ñoom laay sélectionner daa def ajouter au parallèle espace gis ngeen nii ajouter au parallèle espace ma cliquer léegi fii autorisation damay def accepter laay def fii nii ma cliquer accepter gis nga automatiquement dafay ajouter ñaari application yi ma tànn mooy WhatsApp ak Telegram bi damay am ñaari Telegram sama téléphone bii tijjeeguma ko Telegram bi tijjeeguma ko WhatsApp bi tijjeeguma ko dama koy bàyyi noonu parce que du yor ma beneen numéro bu ma ko tijjee wala damay jàngale rek léegi bu fekkee dañu war a ajouter waat beneen application moo xam bu mën di doon fii lay ñëw ajouter un app gis nga wala une app ma cliquer su ma ñëwee ajouter gis nga fii mu tànnalaat ma yii nii mu suggéré waatal ma yii nii gis nga yi am bële yi moom la tànn mooy Google Chrome YouTube ak Gmail ak Lite ma ne ko soxluma Chrome soxluma Lite soxluma Gmail mais YouTube rek laa soxla def ajouter gis nga automatiquement day ajouter YouTube gis nga ko nii moom la ajouter nii léegi ajouter naa benn application par exemple YouTube bi ajouter naa ko ba def ci li may def léegi dama ko bëgg a dindi nu ma koy dindee damay ñëw jàpp application dama mel ni ko koy déplacer gis ngeen su ma ko jàppee automatiquement dafay am effacer ak créer un raccourci ba def créer un raccourci non soxla ma créer un raccourci mais effacer laa soxla kon dama koy ñëw rek wàcc ko ci poubelle bi gis nga fii mun ma voulez effacer YouTube tous les données sur parallèle espace seront perdues ma ni ko effacer gis nga automatiquement day deñ léegi ñu tijj xool WhatsApp bi lancement de WhatsApp en cours wala dara gis nga WhatsApp bi tijjeeguma ko gis nga bii tijjeeguma ko léegi damay def accepter continuer léegi ma dugal numéro bi ma koy tijjee boobaa damay am ñaari WhatsApp sama téléphone léegi bu fekkee Telegram aussi pareil noonu ngay def numéro bi am ñaari WhatsApp wala am ñaari Telegram sa téléphone moo leen léegi
pour man damay am ñetti WhatsApp parce que dama am WhatsApp business ak WhatsApp normal. WhatsApp normal bi dama koy am 2 fois su ma demee ci parallèle espace bi damay am bii ak parallèle espace mu ngi ni application bii la. allez merci te bu leen di fàtte di partager lien pour gars yi mën a jot vidéo yi dina ci baax trop parce que na trop mais yéen a tax ñu koy def. allez ba beneen yoon.